jullit nit ki nga xam ne nee na ashhadu an laa ilaaha seede naa ne amul benn buur bu dul yàlla seede naa ne Muhammad yàllaa ko yónni mu wax ko képp ci lamiñam jullit la ci sharia waaye du jullit ci xaqiqa ndax gëmul yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ne doomu aadama laa ni yéen ñaar daañu xëccoo dara ci yéen ñëw ci man bu ñu ñëwee kenn ki dàq wax moroom ji gën koo xam nañuy layee ba ma jox ko li ñuy xëccoo te fekk na moomu ko waaye ku ma ko ci jox loo moomul kat na la leer ne safara laa dëgg jox la xanaa kon sharia am na foofu ak xaqiqa sharia mooy ki nga xam ne waxi na nii yoon jox na ko nii loolu mooy sharia ndax jaam ñi yàlla sant leen ñu dugg ci xoli jaam ñi xar ko ba xam la ca biir déedéet ci attey zahir yi rek lañ leen tege boo doon julli di woor rek te gëmuloo yàlla itam julli rek lañ la mën a tege mooy munaafiq yi kenn du la rey ki nga xam ni nga xam ne jullit bi nga xam ne jullit la te ne bàyyi na julli wala bàyyi na woor te ñu di ko war koo taxawal kon zahir sharia ak abbas am na kon sellal sa julli boo dee julli ni ma waxee ne bu fekkente ne njàpp meeg yooyu yëpp matal nga ko ak rukkoo yeeg sujjóot yi te fekk bi ngay julli sa xel a ngi ci mbiri adduna ba jeex ba bi nga kàbbaree ba bi ngay sëlmal sa julli ci sharia wér nag sharia du la ne ñëwal julliwaat waaye ci xaqiqa la julli di jëriñ amuloo ca dara ndax dolluwoo ci yàlla sa xel sa xol dolluwul ci yàlla kon julli gi jëriñu la dara kon xaqiqa nga foofu ak sharia moo àtte jëfi jaam ñi xaqiqa diggante yàlla ak jaam bi la yoonu sharia néewu ci kon buñ ne